alhamdulillahi wa salla abada ala allazi bihi lana huda bada sayidina muhammadin wal ali wa sahbihi sawi nawalil wali mbokk taalibe yi ginnaaw bu nu sante sunu borom tabaraka wa taala julli ci yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallama ñoo ngi leen di nuyu di nuyoo l'islam bi ñu wax assalaam wa rahma wal baraka seen émission cant gi ci Nasrul TV seen mbokkum taalibe Serigne Jibril Mbeng maa ngi leen di nuyu bu baax di ndokkeel kullu cantaakoon ci weeru wii teru di mois d'avril avril nag buñ ko waxee xel yi war a mën a dem ci soppeb Serigne Saliou ba Cheikham ba Cheikh Béthio Thioune yi nuyu mbooloo mi yëpp di jiital ci nuyoo bi Cheikh Mouhamadul Mountakha di nuyu sëñ Cheikh Mbacké ak sëriñ njabootu Serigne Saliou gépp dongaam yi soppeem yi taalibeem yi maa ngi nuyu ñëpp di leen siyaar te di leen ndokkeel ci weer wi ak bisam bu màgg bu tedd bii ñuy wax 17 avril loolu taxoon ba soxna Ami Diouf sàkku woon ngir ñuy fàttalente ci moom Cheikhub Serigne Saliou Mbacké ba Cheikh Béthio mi daje woon ak moom te 17 avril bii fan te toolu baayam ba Baye Kuli Thioune xam ngeen ni soxna Bambi Thiam yal na yàlla dolli leeram ak ngërëmam ak Baye Kuli Thioune yal na ko yàlla yokki leer ak ndimbal ak yokk ay ngërëmam ñooy ay waajuram mu daje woon ak coorool ñuy rooj ci seen tool baay ba moom magam ju baax je murid saadix ba Baye Gille Thioune Serigne Saliou Mbacké romb leen ca wasiiru fasam ba romb taset dugg ci tool ba sëñ beeg sëpp goppam ba daw topp ca watiir ba xelam wa ba Serigne Saliou ne koose bi taxawal mu taxaw mu ne ko nee ko na ñëw nuyoo mu ne ko noo tudd mu ne ko Béthio noo sant mu ne ko Thioune mu ne ko keeke tool ba nag mu ne ko sama mag la nu mu tudd mu ne ko Gille nu mu sant mu ne ko Thioune mu ne ko foo dëkk mu ne ko dëkk bii nga génne muy taset sëñ Saliou ne ko ndax xam nga sa kër Baye Isma Diouf mu ne ko waaw mu ne ko damay dem fii ci kër Cheikh Ma Diop sama daara ji fii waaye dinaa del si guddi taset laay fanaan si yaag sama gee bu guddee na ngeen ma fekk kër sa Baye Isma Diouf loolu mooy dayem ba ak sangam ba sëñ Béthio nee na ñu dem tàggu seen baay mu ne ko ñu sant Mbacké day ñu tedd ñu baax lañu kon da ngeen mën a dem ba mu egsee kër Baye Kuli ku ne xam nga ne nettali na ko ba tàyyi fekk ko tedd ki ak tedd ngaam ja toog mu nuyoo ànd ak magam ja fekk muy warga kaas ba mu njëkk xelli mu tàllal ko loxo yi yu bari di jàpp ne moom lañ koy jox mu xàll ba jox ko seexam bi Cheikh Béthio keroog ci kër Baye Kuli ak li Serigne Touba wax ci ataaya te mu ne ci ikmatu Cheikh Ahmad Bamba te ku ko jàng da nga ko gis mu wóor la ne booba la tàmbalee dindi ci moom booba la tàmbalee def ci moom ndax ataaya demee ci moom Serigne Touba te guddi ga ci kër Baye Kuli ga kere wata booram ja te mu nettali ko ba tàyyi mu ber leen ñoom ñaar képp mook magam ju baax ja ñu noppi nelaw dab leen fa ñu nelaw fa mu toog ànd ak ñoom foofa ba fajar
xam ngeen ne Serigne Saliou de buy defar day defar bi qudratihi wa iradatihi mooy mbind mi muy bind ci nit ñi moom lu mu namm ci nit moo ko cay xool ba xam la ca xaj ak la mu war a doon mu def ko nam ko war a defee amul kenn ku muy jàkkaarloo moom Serigne Saliou te xamul say mbir ak potentialité yi nekk ci yow amul kenn ku muy jàkkaarloo te xamu ko yàllaa ko jagleel loolu ci mbindeef yi ak defar fanaan googee mu fa fanaan ba bët set xam ngeen ne la mu def ci moom lépp yàlla day feeñal rek waaye booba la lépp sotti te xam ngeen ne loolu day li muy feeñal dëgg mooy xam ne moom Cheikh Béthio mii day ab muraad la muraad mooy koo xam ne sunu boroom a namm ci yow Serigne Saliou woon nammoon ci Cheikh Béthio moo ko wër moo ko fekk foofa ca tool ba moo taxawal koose ba boo ko ne kaay nuyoo moo ko ne fekk ma kër sa baay Isma Diouf loolu nag li muy jàngale mooy moom muraad la sëñ bee namoon lii mu namm ci moom muy loo xamante ni murit lu foor la waaye muraad mu ngi mel ne buñ ko doon misaal yontu yàlla Muhammad alayhi salaatu wa salaam ak yontu yàlla Muusa mii di wax yàlla naan ko rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli kooku naan yàlla rabbi shrah li sadri xayru xalqullaahi mi muraadullaahi yàlla ko ne alam nasrah laka sadraka la kee doon sàkku kii lañ ko defal ci lu mu koy sàkku ba mu ko bëggee gisit xam nga fa mu ko jox grandu ke tóori si naag xamam ga te kii moo yebal alburaax ak jibril ne ko damaa bëgg mu ñëw fekk si ma maa ko invité kee moo doon invité yàlla loolu mooy diggante murit ak muraad Cheikh Béthio nag muraad la muraad boobu nag lu ñëpp war di bàyyi xel la ndax kii di sangam bi may bëgg a waxtaan ci moom digganteem ak moom te muy diggante boo xam ne nii jàmbaar joojee nga xam ne ku tedd kee ko tànnoon bu doon guddee mu doon bëccëgam bu doon asamaana muy suufam lépp luy jëriñ bindéef yi rek muy def ko ci moom ngir jàppandal boppam nit ñi man mii day bi ma booleeg moom moo ma xamal ne képp ku ne ci moom ki mën nga ne ñu ko defoo waxoo loo wax maa la ko sax loo def maa la ko def loo bakkan du ki ne adduna du ki ne lépp Serigne Touba lay doon xam ngeen ne man mii bi may booleeg moom fekk na Serigne Touba feeñu ma sama kër baay gii tere ma njàngum tubaab bi ma jàngee arab alxuraan ba wàcc ñaari yoon dem Europe di liggéey ci wàllu tënk ndax sunu jëmm ji dafa taxul ñuy waxtaan jëmmi Cheikh Béthio ak Serigne Saliou rek a tax ñuy waxtaan waaye damay leeral rek ne ba ma demee Europe mu feeñ ma moom Seexul Xaddiim ne ma lii nga ma defoon ci yow jàngaloo woon ka taxul lii taxul woon topp tubaab yi taxul woon te dama immigration bi maa ngi dëkkoon Saint-Louis ke Toulouse 1980 ma ñëw mu boole maak Serigne Saliou Mbacké maak Serigne Saliou Touré ànd toog ci kanamam mu ne ma yow Serigne Touba nu boole dama laa naroon a téye nag waaye bu fi gëj waaye bi ma booleeg Cheikham bii moo ne ma li ma def ci moom sama mbiri bopp la ak sama bopp amrullahi nag mbirum yàlla ku ne xam na ko xam ngeen ne Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ban koy laaj mbiru ru dana ko qul ruuhu min amri rabbi mbirum yàlla rek la moo ko mbiram ak ay mbirama ay dogal rek naka ci boole nii ndax def na wa kaana amrullahi qadran maqdura sëñ Béthio boo ko tënkee turam wu yéeme wii ngay gis te ëmb ay maanaa yu xóot Béthio boo ko calculer 15 lay doon cuun nga wàññi ko jiim gi ñett la waaw gi juróom benn la noon gi juróom fukk la muy 59 boo ko boolee 74 la lay jox 74 yooyu boo bindee jamaal adet ko moo lay jox 74 jiim gi ñett la alif gi benn la même gi 40 la laam gi fanweer muy 74 kon bu dee jamaa la
jalaala mooy jamaali Serigne Touba Cheikh Saliou Mbacké jëmm ju màgg ju tedd yi ñu bëgg a waxtaane te xam ngeen ne Béthio 15 la Saliou 99 la boo leen boolee dalay jox 114 yooyu boo ko boolee adat ko ñoom ñaari chiffres yi mu jox la 114 muy saari alxuraan yi téeméeri saar ak fukki saar ak ñeent mooy kaamil alxuraan ñooy saari alxuraan yi as-saalih allazi yukammilu amal matal gim matal lépp lu Serigne Touba yéene woon bindee fi matal gim ko matal ci moom Serigne Touba Cheikh Saliou Mbacké te xam ngeen ne bayit yooyu moom wax naa ko ay waxtaan sëñ Abdou Samane Mbacké mu baax ma ak sëñ Abo Gueye taalibe Serigne Soy bu mag ba mu joxoon Serigne Saliou ñoom ñëpp ñoo toog ak moom ne ko waaw bayit yi Serigne Touba yi wax ne as-saalih allazi yukammilu amal ak bayit yi mu wax di leen tudd ndax yow la kii Serigne Touba jublu ñoo ko laaj Serigne Saliou mu ne leen bu ma ci jublu woon it man mii maa comme xam naa ne bëgg maa ko warloo doxal loolu maa ko dogu ci defal leen ko ca ñaan ko yàlla bi inaayatihi ngir mu dimbali ma ba ma mottali yéeneem comme xam naa ne bëgg ak seeni bëgg waaye maa ko fas yéene defal kon jamaal boo ko booleeg jalaal wala nga boole boog sëñ Béthio ak sëñ Saliou muy Saliou di 99 Béthio di 15 mu lay jox 114 saari alxuraan yi mooy jaamexu boo ko addadee jiim gi 3 la alif gi ko xëcc benn la muy 4 miim gi 40 la ayin gi juróom-ñaar fukk la boo ko boolee mooy doon 114 ma xam ne mbiri boppam yooyu mu def ci moom ne ko mu ne ma dama sàkk sama bopp ak sama mbiri bopp def ko ci moom xam nga lu ma ci jubloo ma ne ko Mbàkke soo ma ci dimbalee ma jël de mu ne ma lawal yërmande yi Serigne Touba ci mbindee fi képp laa ci jublu ay rikk waay gaa yi yërmande yàlla ju rëy ji ak Serigne Saliou mi xam le ne kenn ëpp ko yërmande ci mbindee fi ku dul yàlla mi nu sàkk gi mu ko sàkk xamal ma ne damaa waroon dem te mënumaa dem moo tax ma sàkk sama bopp def ci jëmmam ji ngir fekk xale yi roq yi muy dugg yëpp maa fa waroon a dem te mënumaa dem moo tax ma sàkk ci sama bopp def ci moom ngir fekki xale yi yërmandeem jooju rek waaye gaañi nañ ko jariñoo te bañ koo loroo ndax moom day jëmm la joo xamante nii daf ko ne na nga jàpp sama digg ak yow ne ñaari ndabi ndox nga jël wattu ndaa di tànk ci lii di sotti ki lii mënoo ci xam lu tuutee ne doq yi waddi ki diggante ñaari ndab yi ndax li ma def ci yow day ku dul yàlla sa borom xamu ko ku ci yàlla xamalut maandu ci te jéem cee mu jariñu waaye loo xamul rek weddi ko mel ni ku xam ci yàlla dara te yàlla du kenn xam ci moom daanaka ñàkk xam ne mënoo koo xam moom yàlla daa bokk ci xam yàlla waaye jàpp ne kenn xam na ko loolu bokkul ci xam yàlla da cee bokk nga xam ne xamoo ko mënoo ko xam dees na xam ci moom nag waaye comme ki laa biir nga xam waaye comme ci xamalut it nga xam ne Serigne Saliou du defantu te lépp lu nga koy tudd wala na ko wormaal te bàyyi xel Serigne bi ci moom rawatina kii nga xam dana ko yaay man maay yow dana ko yaay man maay yow te loolu ku ne war naa bàyyi xel ne la war yërmande Serigne Touba ci bindee fi képp la ki jublu te Serigne Touba day saa nafin bi laa dararin borom njariñ la lu ànd ak lor njariñ kese la kon kenn waru cee góorgóorlu war na cee góorgóorlu ba bañ ci ñaar loru moom de du lor njariñ képp la. ma ñaaw jaxate day ñu bari ci mbooloo mi xam nañ ko doomi nijaay Serigne Saliou la moo newoon ci këram géej ci njaareem yéen ñi ëpp ci yéen xam ngeen ne moom lañ demoon cantam njaareem mu wax nu gerteem ga ca xel koom ngir ñu dem defaral ko won ko ne tool ba boobu dana yàqu sëñ Béthio ne ko léegi Mbàkke du yàqu dinañ ko taxaw léegi nañ ko bëggee mu ne ko dem leen waaji mu ne ko pare nan keroog cantam googee kelan déparé woon dem sunu xel koom ju njëkk jë
nga xam ne ñi demoon ñu ëpp ci ñoom xamuñu luy ay tool mbaa gerte waaye bëgg akuk pas-pas akuk taalibe mën naa maye lu ne fekk na ndegale moomu kat yoonu murid gépp def nañ ci ba tàyyi mu yónni waat di ko jeexaatlu te du tee muy yàqu gerte ga loolu kuy murid xam nga ko xalifa sëñ Maru ba bu baax ba dama faa dem ndeysaan mu ne ma xel kom de dañoo tëwoon di tëtalu waaye Sëriñ Béthio mii moom mi sàkk xel kom sàkk ko moom jaaxalu ko xalifa sëñ Maru ba ma ko wax ki làmmiñam nii ngir ñoom seen defaru ga ak seen cant ga te xam ngeen ne weer ak fukki fan nag nangam leen fukki fan def nañ ko fa ci bis boobee ñu jógee njaarim waaju nu dem ca mbott ya amuñuy néeg amuñuy kër ak ndaw na dagaleem ma mu fekk nu ca piliyaanu Cheikh Béthio ba toog jàkkaarloog mbooloo mi xamal leen ne jëflooy sama liggéey loolee tax na ba jëf ju ne xam naa nu mu toll xam naa nu mu day xam naa les ca war a fay te du jaawale jëfi kenn moroom ja kooku kii mu sàkkoon di ko jëfloo mu nangu koo jëfal ba jël léppam jox ko dooleem jëpp mu jeexal ko ci moom muy Cheikhub Serigne Saliou Mbacké bii moom daal lañ bëgg a waxtaane ci weeroom wii nga xam ne moo teru ba ba nuy yegg ca bisam boobee nga xam ne mooy 17 avril sëñ Mañaaw moomu li ma ki doon nett li mooy moo ma nekki làmmiñam sama nopp bii làmmiñu sëñ Mañaaw Jaxate mu ne da leen a dagale ban daje ay bokki boppam kese ne leen sëñ Béthio rek laa leen di doyee a bëgg ngeen xam ne daal yéen ñii képp ku sëñ Béthio neexut samay mbir la neexut nii la ma ko waxe woon te man du ma ko dolli du ma ko wàññi waxi Serigne Saliou ëpp naa yokk ëpp naa wàññi waaye nee na daal ku baax ku tedd kii ñu fas yéene waxtaane fas ko yéene waxtaane ak yéen nee na ku mu neexul moom Serigne Saliou ay mbiram moo la neexut yaay man maa yow jàpp ci yow mooy dëgg-dëgg jàpp ci man yaay bunt bi képp ku jaar ci yow dana yegg si ke li muy wut dana ko am te yaay man maa yow jiide yi ay yooni yoon la ko Serigne Saliou Mbacké wax du benn du ñaar daa leen ci nettali ba ci njëkk dafa xëy yéene ko jox doomam moom Cheikh Béthio waxtaan ceeg magi kër gi neexal leen ba nu ne waxal ko Serigne Saliou ne leen moom day dimanche bu jot fii lay yendu si kon dégg naa li ngeen bëgg a wax waaye moom dinaa ko tontu bu dikkee keroog bi sëñ Béthio ñëwee ki dimanche yi nga xamante nii def na ko lu mat ay ñaar fukk ak nangam lu jiitu Serigne Saliou di ko def Cheikh dimanche bu ne fu mu yendu ci réew mi rek mu yendoog moom ci haut fonctionnaire bu toll ne moom xam ne dimanche yu néew tukki France tax mu am ci ay dimanche ñun ci mën a wàññi yum téewut ci kanamam moom Cheikh Béthio sëñ Saliou ne ko dégg naa sa yéene ak sa pas-pas waaye xanaa xamoo ne sama doomi bopp yii may joxe dama kiy liggéeyloo taalibe yi rek ndax seen doomi sëriñ lañu waaye kenn gënu la cee yey waaye boo gisee defuma ko kat yow sama doom araam na la sa doom araam na ma ndax yaay man maa yow sama doom araam na la sa doom araam na ma ndax yaay man maa yow fekke naa bi mu liggéeyam bu barkeel bii ci tubaab ci gouvernement bi ba retraité te wet googu dinañ ci waxtaan ba mu liggéeyee ba retraité dem ci kanamu sangam ba di ko santi ndax jox gi mu ko jox léppam ba bi muy retraité amul lu dul benn oto yu ndaay bu mu yor sax mu wóor ko ne gouvernement bee ko moom Serigne Saliou xame ko noonu jël oto 450 am ba Mercedes am ba jox ko góor a jéy ne ko yotali ma ko Serigne Touba keroog yàlla dimbali ne ba mu ko naan na ko daloo mu dugg ci man mi bokk naa ci ñi ko fekkee te dugg ca góor a jéey mu baax mu tedd ma ñëw ne ko sëñ Saliou wala ko jox nee na nga daloo ko bisib tey dugal ko ci yóbbu ko ak di ko oto ba ne mu toll ak ni mu mel ak ni mu yéemee Serigne Saliou
bu mu ko joxee mu woote ki cantam gu rëy ga ak doon gi mu doon cantaakoon ak kàddoom yu rëy yu màgg ya ak na jëf ji tolloon ca xolam ba mu ko defee samedi dimanche altine talaata jëm noonu àllarba defe naa bu ma juumut mu ne ma damaa bëgg nga gunge ma dem sant sama sang bi nga xam ne ci mën a santam nga daa jël yu ndaay bi jox ma ak chauffeuram ba maam góor mbuub jël Mercedes bi ak baylaat Abdoulaat mu ñu dawal ba ca kër sëñ ba mu recevoir ko ci nekk sëñ Modou Bara Diop nga xam ne cantam nga keroog daf ko caa ñaan ndigal ne ko damaa amoon yéene tey jii day sant la lool Mbàkke sant goo xam ne bëggoon naa koo yaatal lool mu may ko toog sañse toog kenn nekk sëñ Modou Bara Diop ba ma toog ak moom ak Serigne Saliou rek ak yàlla mu sant Serigne Saliou Mbàkke ci njàngum école mi won ko ne ko sama njàngum école mi yow audio bii di ñëwaat sax dinaa ko dugal ci waxtaan wi njàngam moomee ndax loolee nee na sëriñ bi yow ma toog kon coobare sëriñ bee man miy wax ak yéen it te sëriñ bi tere woon ma njàngum tubaab te xamal ma ne jéego yi ko bàyyi rëmboo mi ma ko nettali ne ma sëriñ tubaab neen damaa jox ndigalal toog waaye jéego yi ma ko doon doxal ci yoonam wi yow la fa féetale kenn jéego yooyu ci kër sëñ Béthio rek laa ko dox kon léppam sëriñ Tuubaa la ci sëñ Saliou Mbacke wax sama jëmm ji doy na ki seede sëriñ Saliou nee na sëñ Abdou Ibrahima Mbodj nee na ma sëñ Tuubaa ko ne neel sëñ Jibi dama laa jox ndigalal toog waaye jéego yi ma doon doxal sama yoon moom laa fa féetale kon tànk yooyu ma doon doxal sëriñ Tuubaa teg ko ne ci yéen tàntaakoon yi gis roq yi ma dugg yëpp ba Gàmbi ba Richard Toll ba Mauritanie fu ne ma dem fa demal ko fa tuddal koy doom fu ne waxtaane ko fu ne jéego yooyee Serigne Touba ne ma woon kenn du dëgg sab tànk di gàtt fa ngir jéego yi mooy doxal te doxuma ko loolu ci kuréelam bii sëñ Béthio ne kon njàngum tubaab bi yow te man njàngum tubaab sëñ Touba ma ko tere ba ma jàngee ba noppi mu ne ma lii taxul may jàngalu ba ma demee France 1980 kon Serigne bi ay mbiram lu ñuy calculer ka ko jàngaloo tubaab moo ma tere njàngum tubaab ka bañoon baati tubaab ke njaareem bay sollu lum néew ndax baati tubaab bi ne ci mbalaan ma moo ko def administrateur civil de carrière exceptionnelle def ko muy boppam def ko mu di seex te loolee bokk na ki li tax mu ne mooy mbottali sama yéene xam nga ne mun te bañ ay tubaab ci jëmmam joojee bëgg ko ci jëmmam ji ci jenn jëmm ji moo tax mu feegenaat boppam ngir yërmande Sëriñ Tuubaa ji muy lawal ci mbindeef yi mu boole ci ñu jàngi tubaab ba tey jii saadixi nee na boo ko doon wut tey jii ñi gën a saadixe nee na ci ñi jàngi tubaab booy boobu dem gën ko caa wër ëpp ndax jàngkat alxuraan moom boole woon na leen si boobu waaye boole gëm si boole jàngkati tubaab yi tax Sëriñ Saaliw waxoon ko loolu ne ko tey jii de jàngkati tubaab yi la Sëriñ Tuubaa di def saadix yi gën a saadixe ci yoon wi waaye fekk na boobu fa mu teg alxuraan ñëpp dégg nañ ko xam na fa mu tegoon jàngkati alxuraan yi waaye boole gi mu leen ci boole moom la ko Sëriñ Saaliw doon wax noonu te ku ne war ko mën a dégg noonu yërmande yi Sëriñ Tuubaa jooju mu doon lawal moom Sëriñ Saaliw Mbàkke mu ne ko yow liggéey bi ma liggéey ba retraité yow ndax gouvernement bi ñàkk gi ma yokkoon politique tax na dañ ma doon càmbar bés bu set di ma respecté bëgg may bett di ma jéem a jàpp ba nii ma retraité te mënalul ma dara ba takkal ma médaille ne bokk naa ci ñi yàq liggéey ci réew mi médaille boobee ban ma koy takkal te gënuma leen dàq liggéey dama leen a gën kilifa cant ko ci njàngum tubaab mi cant ko ci liggéey bi mu tuggee ba retraité ne ko li ma lay sant ki sama retraite gii nag mooy bisub tey bii damaa fas yéene jébbaluwaat ngir liggéey bee wàcc gi ma wàcc ba sa liggéey bi képp des ci man danaa la sant fépp danaa dem ba Nations Unies te nam ko waxee woon la ko defee Europe Asie Amérique danaa dem fépp danaa wane ne yaay ngeen mbindeef yi yaay seen njariñ te yaa ngi leen di jariñ te ñëpp la war a sant dinaa la ko wax ñëpp dinaa leen ko woon te dinaa la sant ba fépp ba ñëpp ñu ëpp ci mbooloo mi day jariñu nañ ci roy ko ci cantam googu Cheikh Béthio jébbalaat ko boppam mu ne ko nanguloon naa la ko waaye nangulaat naa la ko téyeloon naa la ko waaye téyelaat naa la ko
mu ne ko sëñ bi mii nag laa ko àndal ba nga ñaanalal ma ko ndax moom kat man damay xaañ rek waaye moom da ciy boole alxuraan ak hadiis ak waxi Sëriñ Tuubaa mu ñaanal ma ñaan gu tal ne gam ko ñaanal ba mu jébbuloo nu bokk raayoo ma ak moom suñu ñaari ñaan yooyee doomam ju ñuy wax jaxeer tëdd ke Ndakaaru gént gis nu ma ak moom ak Sëriñ Saaliwu ki jant bi addunaa ngi teen di nu xool ñi naan sëñ bi mbeng sëñ Béthio sëñ Saaliwu nee na kàddu ya soxna Mboose ko woo te dañoo jógee kër sëñ Saaliwu ci nekk fi mën war a jóg ba toog ca pileenam ba ci Jannatul Mahwa rek soxna Mboose woo ko ne ko jaxeer fi gént léegi gént goog ma ngi lox rek mu ne ko nu mu demee mu wax ko loolu kon kooku wone ne ki won ne ko dinaa la won bindeef yëpp mu wone ko ci jant bi nga xam ne écran la boo xam ne fu waay toll ci àdduna mu tiim la ku bañ mu tiim la booy boo génn suuf si koo xamante ni bëgg koo gisit booy boo génn suuf si mu wone suñu jotaay bi foofee moom Serigne Saliou Mbacké ci gàttal daal mu sant ko ci oto ba Serigne Saliou ne ko oto bii de bi ma ko si ab daal di jox day def lu mu ma jox rek gis ma joxe ko waaye bi ma koy jox daa waatoon damaa waatante woon ak moom ne du ma ko joxe mu waat loo ma ko ma waat ne du ma ko joxe waaye yow de jox gii ma la ko jox taxul la ma ko waxoon dara denc ndax yaay man maay yow kon daal bund bu gudd gudd ba ëpp laay bañ te comme dañ koo fas yéene topp ak yéen ba 17 avril noo ngi wàcce suñu kàddu foofu di nuyu sëñ Saal Ndigal Cuun te di ko siyaare te di ko ndokkeel moo kentaa kon yëpp ak way juróom yu baax yu tedd yee te Ndakaaru ak ya feneen ak doomi boppam yi mu bokk ak ñoom sëñ Béthio yëpp maa ngi ndokkeel ñëpp daal tey wax ñëpp ne nan ma bàyyi xel ne fas nañ yéene waxtaane seen sunu sama seen sunu Cheikh Béthio Thioune mi nga xam ne lépp ñëpp lu ne ku ne te kenn ku ne war na cee mën a jariñu fii ci àdduna ak àllaaxira ga nu jëm moo tax jotaay yii ñu fas yéene def ci moom ñu bëgg ko tàmbali tey ci 17 ba 17 avril incha allah wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu